jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar jom mi amul heure wala axanka yi am na heure sax daa fekk rek nga génn ci heure ba nga xam ne dañ ko jàppal tase ak lu la jommal niki démb Sénégal yu bëri nag daan nañuy jom mi jaaxle lool jëm ci audio yoo xam ne daan nañ koy dégg ci diggante ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool fa nga xam ne moo di ca TFM ak ki nga xam ne rek moo di Farba Ngom ñu koy wax la nga xam ne moo di géwalu Macky Sall mu nekk loo xam ne Sénégal yu bëri ña ngi koy naqarloo ko ñaawloo niki démb nag nekkoon 8 mars nekkoon journée de la femme niki démb nag yooyu la audio daal di fuite génn ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yu bëri di ko partagé fu nekk di ñaawloo ko naqarloo yooyu la wax jëm ci diggante ki nga xam ne moo di Farba Ngom ak ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xam ne jot nañu ko ñuy wax ne ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall mii dafa am borom kër waaye itam borom kër bi jamono ji dafa tawat lool niki démb nag nekkoon 8 mars di journée de la femme ñu gis ko mu génn ci ay vidéo di wax ak ki nga xam ne moo di Farba Ngom ay kàddu yoo xam ne kàddu yu doy waar la waaye itam la jaaxal ñu bari moo di kàddu ya nga xam ne kii di Farba Ngom daf koo yëkkati daal di koy jëmee ci ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall waaye itam Aïssatou Diop Fall moom deful benn réaction lu dul ay reetaan loolu nag moo jaaxal ñu bari ci sénégalais yi. wuyu ma boo paree foofu nga woo ma yow ñu toog yow foog nga ñëw ñu toog man ak yow. dégg ko waaw wuyu ma boo paree woo ma boo paree fi nga wax boo paree woo ma à tout de suite.